jigéen nga ma dal ci sa ko gis nga yow buñ ñu sonal ngay onk noonu yow dundu kaña gi ngay dundu Sénégal moo la métti nga bëgg koo sippi Sonko soo génnee bëccëg ñu yuuxoo la nga génn guddi luy sa problème soo génnee bëccëg ñu ne wóob nga ne Sonko lu ci yoonu Sonko yow buñ la yuuxoo yow Sonko est-ce que yow tu es bien informé yaa ngi sippi Sonko soo génnee bëccëg ñu yuuxoo la nga génn guddi luy sa problème soo génnee bëccëg ñu ne wóob nga ne Sonko lu ci yoonu Sonko yow buñ la yuuxoo yow Sonko est-ce que yow tu es bien informé jàngiwaatal say leçon nga mel ni espaqueté ñii yow Sonko bi muy wax naan bu leen fal nit ngir waasoom bu leen fal nit ngir ethnie bu leen fal nit ngir xeet parce que diw ba mu faloo ba mu paree yóbbuwul alal ji fii boo seetloo zone yi président yi dëkk sax zone yooyu gën a pauvre est-ce que loolu discours boobu du 2019 la ko Sonko waxoon su nekkee yaa ngi suivre bu baax Sonko bi mu alerté wax jooju est-ce que du ay 2019 2020 yooyu je ne me rappelle plus nga naan ay ku ci nekk na wax ak ay ñoñam ñi ma doon yuuxu keroog naan waa xaw ma waa Pape Sidi fa xaw yow man sa tur bi sax du ma koy jàpp bariwul yow de temps en temps nga ñëw niru nit de temps en temps nga ñëw niru la ca des man xaw ma da ngay àbb fit xaw ma mais yow niru woo ko am fit su ma ñëwaatee bu ma la mbëkkee